wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. ci lëkkaloom ak district sanitaire bu Touba Touba ca kanam dama amal consultation médicale ñeel gune yi nga xam ne ñoo nekk kër Wallu ngir saytu seen wér gi yaram. bébét bi nekk lu am solo rawati jamonoy nawet ñu gis ne gune yi yenn saay dañuy am jafe-jafe ci wàllum cet. démb la ñu ñëw prospection xool nombre de ménages yu fi nekk xoolaale nombre de personnes mais fu mu toll nii lu ñu yitteel loolu mooy campagne CPS mooy campagne de chimioprévention saisonnière du paludisme mooy lan aar xale yu am ñetti weer ba fukki at ñoom la ñuy ñëw aar xale yu am ñetti weer ba fukki at démb bu ñu defee recensement macha allah amoon nañu un nombre presque 54 enfants ñu fi nekkoon âgés de 3 à 120 mois mais malheureusement tey bu ñu fi ñëwee 27 enfants la ñu aar parce que ñu si des ñëpp dañoo feebar. après am na yeneen jéego yu si des bu ñu paree campagne bi parce que ñooñu dañ leen yebal ñu dem hôpital yeneen gën a jege ñu faju ji xam naa ni deuxième passage bi weer bi di ñëw la ñuy faju la ñuy aaru mais fu mu toll ni ku feebar rek dañ ko war a faj ñun xam naa après dañ ñëw def fi benn site boo xam ne mooy faj ñu nekk fii ànd ko waa Croix-Rouge incha allah. te démb waa service d'hygiène ñëw nañu def seen liggéey mooy pompé nañu ñoom tamit ñu ngi si jàpp il faut ñëpp jàpp si muy ñuy gérer assainissement bi surtout hygiène bi fii nañ ci taxaw bu baax a baax parce que ñax yi bëri na dañu jéem a xool nu ñuy wàññee ñax yi ba pare wutal ñu fi nekk sànke moustiquaire surtout ça moustiquaire ba pare ñëpp ñu feebar ñu jéem leen faj xam naa loolu sunu wàll la lépp luñ ci mun dañ ko def mais ñeneen ñi tamit il faut ñu jàpp ci surtout si hygiène bi bu ko defee sensibiliser ñi fi nekk parce que ay jigéen lañu ànd nañ bëri na ay xale yu ndaw macha allah mais il faut hygiène bi ñu taxaw ci bu baax muy hygiène alimentaire si hygiène bi d'une manière générale. ñëw fii nag ci site bi ngir aar maanaam njaboot gi nga xamante ni ñoo fi nekk les sinistrés ci wàllu sibiru ndax dañuy def chaque année daañu aar njaboot gi askan wi yëpp ci wàllu sibiru ci xale yi tàmbale ci ñetti weer ba ci fukki at ngir aar leen ñetti fan yoo xamante ni ñu di leen jox seen garab ñu di ko naan pour aar leen ci weer wi yëpp ci sibiru loolu nag at mi nawet bi dañ ciy tànn ñetti weer rek yoo xamante ni mooy weeru nawet bi jël ci ñetti fan yoo xamante ni ànd ko ak maanaam poste de santé yëpp rek maanaam di ko aare askan wi loolu tamit dafa gën a war ci fii nga xamante ni ñoom it yàlla dafa jël natt bi teg leen ko ndax taw bi sunu borom moo ko def mais du nit li nga xamante ne nag moom la yàlla def maanaam jaam ñi dañuy nangu loolu ndax ginnaaw yàlla dogal na nun ay jullit lañu ay taalibe lañu faaw ñu nangu li nga xam moom la yàlla dogal ndax ci ni nu ko sëriñ bi waxee wal xadri allasi yajudu bil maraam ndax moo mottali gëm yàlla loolu daal moo nu fi indi fexe aar sunu askan ba ñu mën a mucc ci li nga xamante ni mooy sibiru ndax dëgg la ñax mi bari na comme ni ko ICP waxee ñu fexe daal ba jàpp ci daal ba loolu yëpp it ndimbal li am ñoo ngi ciy woo nag ñëpp rek autorités compétentes yëpp ñoo ngi leen di woo incha allah. mu mel ni kon Touba ca kanam taxaw na temm ci yokk ay dalluwaayam foofee ci kër Wallu ngir mën a dalal yeneen njaboot yu nga xam ne ñu ngi loru ci mbënn mi gannaaw ba nga xamee ni district sanitaire bu Touba sasoo na ànd ak moom ci di ko jàppale ci fànn yooyu yëpp. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat